jaar ñëpp di ko yem bismillah ñu fas yéene jéem nettali leen fa sëriñ ba jaar ñëpp di ko yem lépp lu fi xew danañ ko jéem a tënk ci téere bi ngir ñëpp mën cee jàng téere bi nag sëriñ bi moo ko bindulu ngir képp kuy julit nga mën ko teewlu sëriñ bi nee na xasiidan jawartu lay tëgg téere bi lee ngir malaktu sëriñ bi nee na Seex Bamba ko feeñu daal di koy may xasiidan jawartu sëriñ ba nee na mbootu bismillahi moom la ko yàlla may du nar billahi sëriñ Tuuba moo njëkk a wax faratu bi bismillahi tey ca it la samtu salaatu wa salaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahabati ajmain rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi te mooy bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci aw turam ak wu santam nuyoo boobu ñu jiital saahibul fadila kii toog mooy Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah mu ñaan yàlla mu yàggal ka te wéral ka te débb ko kattan ba lépp lu mu yéene ci diine ji rawatina ci yoon wi sunu borom defal ko lu kay njortam lu yomb yàlla la yàlla teeral te nu ànd ko moom waaye mu joxal na ko ki fiy jëmi Sëñ Tuubaa tey di sëriñam di soppeem di dëkkandoom di Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké di fi jëmi Xaadimu Rasuul nu ñaan yàlla mu yàggal leen ci wér leen nuyoo dongo yi yëpp nag ak cheikh yi yëpp dama koy jox sunu kilifa bopp mooy sëriñ Xaadim Diouf ñi toog bu nu ko joxee nuyoo tug dongo yeeg cheikh yeeg jawrin yi dana mat suñu Xaadim yàlla na yàlla guddal fan yi yàgg say rakk yëpp boo tuddee ci lim rek mën naa gudd waaye boo leen koo jàppoote rek noo ngi ñaan yàlla ngeen yàlla bàyyi leen seen yéene ci seenub sëriñ seenub yaakaar yàlla yàggale ko ndax xanaa ci jotaay yu bëri la ñoom jàppewut ko way ju moom dañoo jaaranteeg moom doon taalibe yaakaar ko ak nag alaxer yaakaar joojee nag yàlla gën a yàgg ci barke Xaadimu Rasuul di sant ñëpp nag tey doglu ngant rek ni ko sëriñ bi waxee alaaji moo doon dund ko xëy na xërub murit waaye yàlla atte na ci jamonoom tolloon na koo xam ne bu nekkoon ci biir seet dongo yi jébbalu tey mu yëppal ko ci nun nu doyloo dongo ba lan bëgg ci moom muy fajub aajo adduna ak alaaxira dànkam rawatina nag mu jóggal boppam ñëw toog ci nun doyu ko mun a ñoo kett toog fee ngir jigéen ñi soxna yi ne ko jàpp wallahi al-azim yërmande kese waaye xam nañ ne ñun ñi nga xam ne ba tuddee boo leen tudd li nga mën mënu yàlla xam na ne li nga attan ak li ngay dund kooku sëfoon ci ñii mu ne la sëf daal di toog waaye yàlla nag moom lu ko sof lay def li na ciy sof rek mooy li ma ta wax lépp maa ngi doon di xalaat moo doon lees ma ta wax lees ma ta soññe ci weeru koor lépp wax na lees ma ta soññe ci ay teggin ak yéen wax na leen ciy wax rek mooy li nga xam ne mooy fi mu toll tey muy bokk yi nga xam ne kenn ku ne yëkkati nga sa alal sa dërëm te wóor na ma ne ku ne ma fukki junni yéen na million wóor na ma ne ku ne ma fukki junni yéen na million waaye yéen googee nag na leen wóor ne làq ngeen ko sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne niyatul mu'min ablagh min amali yéen a aji gëm moo gën a jëfal ko ak jëfam kon loolee la ñuy sonn waaye li ngeen yëkkati ba jox ko la fa des bu fa dara ñëwutoon Sëñ Tuubaa ne boo ne ñu xeet ëddiya jox ko kan ka war a jox te dara ñëwu fa woon bu subaa dara nekk bu fekkee ne nga am dara lu tuuti yëkkati ëddiya jox ko kan ka war a jox bu subaa mu bëri
bu fekkee daa bëri lool te barkilu nga ne coppet ci addiya dox ko kan ko war a jox sëñ Tuubaa ne daama koy barkeel ci kattanu yàlla daje yu sallallahu alayhi wa sallam kon addiya bokk na ci yi nga xam ne da koy fan sëñ Tuubaa it nee na addiya yi ngeen di joxe daa mat a seet koo koy jox ndax addiya koo ko jox fu mu ko dugal da lay womat yu ko foofu ban nga oto kiin rek talan ni ma nit woo am addiya ni muuna ɓekkuuna mo ɓekna adiyana ka ɗoh ka o yisof aɗa ko ɓa xeeƴo a joftomu kamɓe rokotno adiyana aɗa kinno karowa ginnanna ne kimo pamano sinnoxe laɓiɗen anero konu nankero konu ƴoftero konu nda in no anaɓi lay tuma adiyana ka ɗoh kan a ɓisol mu kanga ɓisonga nun koy a wooroy nun le iwenanga anga ayno iwe nga erna a yeggayno comme jetna watna comme jat bu fen ne lu ko waay jox moom Cheikh Ismaïla Tunula billaahi wallaahi taalaahi laq na ko foo xam ne yàqu ko yëg mukk te it wóor na ma ne noppee naa maxe te it wóor na ma ne ba sa nga ca kanam pour ne delloo la nga joxoon ci sukurus kóor gii da nga naan su ma xamoon ma miraasu lépp jox ko Cheikh Ismaïla Tunula mu def ko xaalis bu suuf ndax foofa dara du fa rey foofa dara du fa rey loo baax le ñi dinga xeet kon boo nekkee ci addina te dama koo fenn gaawantul ala bi moddu la ngi boo demee ca Masalikul Jinaan Sëñ Tuubaa ne mboolem li ñu ca xàmmee ya lan gën a bëgg mooy jël si ngir lan liggéeyal fi yàlla tuuti ci lu baax ngir lan am ci lu baax doyu leen ngir lan am ci lu bon ëpp na leen wa arzabul amwaati lil ashyaaqi rabbun ila dunya mal hayaati kon yii ngeen joxe nag jox ko Cheikh Ismaïla muy addiya Sëñ Tuubaa wax na ci yu bëree bëri waaye ni mu ko waxee noonu laa ko bëgg a defee garab yi daal fan na ngir coono yi waaye feebaru dara dalu ko coono képp la nag coono képp la te moom li muy def ku ko def ci nun loolu si kon daal liñ ci santaat mooy nii mu ko defee it ci la ñu jàng te gëstu ko te jaaleen 1912 di Sëñ Tuubaa njëkkee ñëw jaare 1912 1913 1914 1915 ci la woo maam Cheikh Fall Babi Mouridine mu bàyyee koo Cees fekk ko jaaree mu woole ko ne ma am gan bu may teew nan ma ko terndeel ndekete yoo gan ko bu ma weeru koor bii Cheikh Fall ne woyoy mu ngo Cheikh Fall ci boppam daal di woy ana si yaaram lay ne ko yaaram mu ne ko Fall fukk rek sëriñ bi ne lii ma doon wax bakk jëm ci guddi la maam Cheikh Fall Babi Mouridine ñëw nañ ko kon ndokkenu keroog maam Cheikh Fall ba mu demee nag toog ndokk jox ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom daawut mos suñu xaar yi ñu ngi koy waxtaan léegi daawut mos ni ñuy tàggalee ba noppi dinaa ko yóbbu si Ismaïla déedéet moom de daawut mos day dugal baaraam lam daal koy bës xam nga ndawal bu ñoree boo ko bësee mu mokk dem waaye dana lépp loo mos ba noppi di ko jox Sëñ Tuubaa aw des la te Sëñ Tuubaa kenn du ko jox aw des loolee moo wéy ba Cheikh Moudou Moustapha Fall mi ko njëkk a wuutu topp ci maam ci Serigne Fallou Fall ma desoon fekkente ndax maam Serigne Fallou Fall mooy tawu Cheikh Fall Cheikh Moudou Moustapha Fall ma ca topp keroog am na bés boo xam ne Cheikh Moudou Moustapha daa wax ne ndogu lii Cheikh Fall doon toog di ko jox Sëñ Tuubaa su ma ko amul dinaa tay li nit am na ku ma waxoon ci jamono dinaa tay li nit jëndi tàggee ko ngir toog joxe loolee njëriñ la xewoon loolee bay dem ba tey jii jamono ji ku fi jël Cheikh Fall li fi murit yaa ngi woor bàyyi fa toog doog loolee nag mooy rogal di rogal ba ci jël jii léppam Cheikh Ismaïla wax naa ko ba ci dem rajo nee naa leen ku ko xamul boo ma ko laajee dama nga cay wax bu na ko weesu moom boo xamul kan mooy Cheikh Ismaïla boo ma ko laajee mën na ko bëgg Sëñ Tuubaa ku jeex tàkk Sëñ Tuubaa ku yaakaar Sëñ Tuubaa ku wóolu Sëñ Tuubaa ku keneen Sëñ Tuubaa kookee nag lu ko waay jox te xam ngeen ne alal tiitalu ko moom alal tiitalu ko sa sëriñ ba sa yaakaar yi tey ëpp nañ alal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul keroog ba muy bind waxam juróomi jooju yi ngir bàyyee na ko ngir gën ko tuumal gën ko duural daanaka àdduna li ma ci bàyyi du xaalis du urus du gànjaar
ñu ne ko suñ tubaab loo koy yëg ci àddina mu ne alquranul karim laa fi doon laa fi gay sama bëri su alquran kay ak hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la wax ne kanzil kitab wal hadisa wal adab la jamaa fiddatin wala jamaa saab man de Xaadimu Rasuul bu dee gën naa ci daal alquran laa fi tono ak hadiis ak i teggin nekk teggin yi ma doon doon wax sëñ Tuubaa loolu lay caayo te nee na jaamu yàlla mën naa may aljanna waaye ak i teggin mën naa may yàlla moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baal ñëpp sëñ bi baax na wallahi wal azim wallahi wal yamin ku ko ne dak ana aqida xalbiya ya sëñ bi baax na ala billahi gasi la waaye lii dem rek ak rahmatan lil alamin du fi jóg wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin la yàlla ko sayyidina Muhammad mu ne ko la dégg mu ne ko dama laa yónni ngir yërëm mi nga yaa bul bàyyi teg mu ne sayyidina Muhammad ñëpp la yërëm Xaadimu Rasuul sa sëriñ ba sa yaakaar de bi muy taalif rahman ak rahim nee na daa ñëw ba ci hukmatal Mustafa an kulli mafsadatin wa taraabil xalqa yawman tadum badaa sëñ Tuubaa neen Cheikh Koso Mbacké moo ne sëñ mu daa bala moo ko ne maam Thierno moo ko ne des ko yàlla daaw sëñ Tuubaa ne ko Ahmadu nee na ma wuyu ko mu ne ko kerey Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba mu toloo ca xat-xat ya ba naan yaa Hayyu yaa Qayyuum yaa Qayyuum yow Xaadimu Rasuul ko fekk toll tey jii loo wax ma def sa sëriñ ba sa yaakaar ci Ahmad Bamba ne yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawatin irham jami'al wara yaa ya bala yow mii buuri yaa man ñu doon yëpp te loolee nag moo fi nekk ba tey jii li ma doon dee léegi dem ma ne dañ ci ñamba Sidina Ousmane bu Affan xanaa xam nga ne Sidina Ousmane du moom rek moo fa nekk Ababacar nga fa Omar nga fa Ali nga fa Ousmane nga fa waaye keroog ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam toogee nii jàkkaarloo penku bi woo mu jullit ci yàlla la leen woo leen ci boppam sëriñ bi ñoom wóolu ci boppam ci yàlla la ñu woo noonee warte ca watti Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kenn ku ne yow joxe sa addiya di joxe sa addiya ñii joxe nañ dese tuuti ñii joxe nañ dese lu bëri ñii joxe munu Seydina Ousmane bun Affan saxe a borom kersa ga daa jël léppam tout daa miiras tout bu doon suñu jamono ñu ne ndekkee reer añ ak fas ak xar ak bel ak lépp ak soxna yi ak doom yi jëmal ko Seydina Muhammad dese daal na kay yàlla dese waaye ca guddi ga Seydina Muhammad daa juri fajar daa faral di naafile di ñaanal Ousmane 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 ba suñu borom ne ko xanaa xam nga ne Ousmane moom loolu mu joxe tey mu ëddee ji may nañ ko mu gracier mooy raamu ñoo xam ne juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne sawara yi na leen Ousmane lazi yasfaw sabiyana an fadl wa fii kullu haqquhu naar Seydina Ousmane mi nga xamante ne juróom-ñaar fukki junni yoo xam ne dama nañ bakkaar ba fees dal ba seen kër ne ca sawara Seydina Ousmane ci ëddee bi joxul Seydina Muhammad ca la ma juróom-ñaar fukki junni nit yoo xam ne sawara yooyu la leen Seydina Ousmane yóbbu leen àjjana ngeen joxe te masul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaafi'u liman yasha wallahu wasi'un alimun wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun yàlla wax loolu loo gën a mën def ko joxe gars yi fekk in toog te in jënd na te in bugg na indaaw kenn la yam ñi liggéey naa kene mana ko ɓale magal Daaru Salaam a garata nga kene moom miilan mo xooxas miilat magalani kostati a keni jemnan naat billahi Daaru Salaam ruuxoy ɓenamiri o kiino kinat naat o kiina ɓeete ma sirolan binano sunoxa maji fuye nda xuna gara soxomade ba mbaal donte faɓe faaxay mbaala faaxay nda xu coɗit naat bugo may naat o coɗit naat ga o xene xu coɗ naat may kene ala di ngeen koy nii yomb de xam lay ci ngeen rek ñu ngi sant ñëpp waaw ñu ngi fàttali yëpp sëñ Ousseynou sëñ bi bés boobu may defal sëñ Tuubaa muy bésu Nuuru Daarayni maanaam juróomi fan ci weeru avril bi ñu jëm ca lay doon muy fukk ak juróom-ñett ci ren bi ma sëñ Saliou joxee Nuuru Daarayni boobee ne dee ko jàng gënu ci ñaanal keroog ma ñëwee la daaw bu tax keeru café toog segg ko tëju sama néeg ne sëñ Tuubaa sama nga jaray kenn fat foppa nan no o jangangee rek fat tafat mais mu koy juuf dañuy tàngaru de daa xuural na besan fataji fo ndax yo kene bugum to i ko juli am koy no ke taxa bo we ndamit falay
barke Cheikh Wala Jibrillah. kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu leen di siyaare te di leen baal àq te di leen baal àq siyaare gi nag ñu siyaare suñu yaakaar gii di suñu kilifa di si Ismaila Diouf Nouroullahi ñëpp wax na suñu Ismaila Diouf Nouroullahi yal na yàlla yàggal ko te weral ko yal na ko suñu di yàgg te weral ko suñu ko yàlla santaani ne to toyon ko woon bopp la suñu ko tani ne to toyon ko woon na barakatu Xaadim Rasul Sëriñ Xaadim Diouf ale itam anonaade o ten jawrin in ubbu ne kum fop góor bu rew maa ko mu njaag yal sam roga am yana den ne to tan ko woon di kene tani ngena wasi Ismaila yal sam roga jamila kulin go caati ca caat ka mbaduna ba Cheikh Mouhamadou de anda do taga sino ine ngatano ngot korogane koy ilef nayo caati ca caat ka mbolem ko andona caati ca to xet seere fo julit fo koy lay kayo wa mbaduna ba Cheikh Mouhamadou ya fop ke ngatawo na darajo ko makka wo xetano roga jegala no to xet jegal to bari ke roga jegal julit ke fop na barke o ngor koor na barke si Ismaila Diouf Fadel e besane itam comme ne sino xafitana ay yirmande fo gonay xiiwal fo mucc te tax tagero nga anday wax dëgg yàlla koor ne ɗo may ɗoma la sinoxe jege o joto leŋ kono sinoxe yit nun fo taala toke fucca wen ke fop nun fo siyaqe ettino se chef ndigalo yaalo Njambur Siin Asan tay Cheikh ke fop a gidmay den fop a gidmay cawlen ke fop a gidmay fasona ke fop kep oxu ñakna bugar de a xeɗa yero yàlla sam roga fat aajo kana nu tende liggéey ne i sumna ta ref liggéey andona ten Daaru Diouf jumaay na Daaru Diouf ka karo en liggéey ne adiya kene atna men fop kuro kene ten école ke Daaru Diouf a jegu no liggéey na jumaay na kon kene fop i mbay lay alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yam fa aussi ndox mi meto fa wat ndax aussi ndox ya liggéey no lay ka andona anda programme to yam fa famili ka la o tabax nga bir liggéey na juma roga tanam njendi na ajana njendi ko attes ka lenga ne na bot na yo kono kene o muckin bu caaci ci caat ka job reer na jamono fopando ko ajana te tax no gar no xeet sereer te tax no ino yitam a fegan koy in fatala soɓe yitam baat na wo laxasaya ke baat ngor goorlu liggéey na la Daaru Diouf am ne karo jimaani ka fuk ta karo el ini to be ta mbaar na andona te mo sona ke baro jiwita ite garo xeera koy mbos yeno itam jimaani ya rek ten i mbekto ay suno ko ani jimaani bu nga rek ten i mbekto nun fatala soɓe fop andona fa te gen jorof bota be luwe ate barkenu isonya ko en ndo ko sonya anun alle joro fop gor bu rew mako njaak fop isante aden jidma den na kenal tagenuna santo fatala ko fop santo Cheikh ke fop kep ko arna aju ay si Ismaila mbawra soto si Ismaila asantangi agidimangi na barakatu Xaadim Rasul ngada yitam kep ko ñaan bu garne yalla so tagal ko bakar ko garna yitam roga bakkay ajo na sayir fabatin na barke si Ismaila Diouf Nouroullahi ndax jimani kat i njakkaarloo ret neyo kep oxu jakarlonga fo ten kan roga tagalon fo bakar ndax jimane di xeƴa mbay leyona si Ismaila roog o ten xooxum o te tanana in ndax mene de i moofaw me woten juɗano so ɓaak mitar bota ɓaatin teyang tek bota no capatala asalman lamle kay Sëñ Fallu de nday legey ma Sëñ Fallu de jemo kam legey ma Sëñ Fallu reta yeng na kurus ka dala paper kurus a dala ku retanga ga kimo len paper kurus a dala ga kimo len ka taw saye Sëñ Tuubaa ne a jangna fa wirdu kala nanga itam Sëñ Fallu ne taway na kaala ora firnde na Sëriñ Moodu Buso o ɓiy Sëñ Fallu o teexotu kaala Sëñ Ismaila ɓisno alarba Sëñ Moodu Buso fop kaala a cooɗa Sëñ Ismaila kaala ne de ku xeɗona te roga jaɓin i kon ɗeeto Sëñ Fallu nano ne warna kaala or Sëñ Moodu oxuma a xot kaala na coɗno te leya ye ku xeɗona te roga jaɓin kone anda ye jiballe i yorit na ka wax dëgg yàlla a andaam alhamdulillah rabbil alamin ke i mbayna a Sëñ Ismaila koy e roogo atano xeer seereer roogo te layna wama arsala rasula ila bilisna qawmi la kola kam ɗoni ta o tuɓe ya lak nanga retanu lerna ina Sëñ Ismaila no xeer seereer ranga i ndam fu mucco mene Daaru Salaam man i njega besona andona ye tum xatar ka soxat ba bugna malaka ke sax ka i nga'a den mais ka sino xatat bo ande ka xumna malaka ke a mayo ngide del nda in koy mbay mi bo mbaymo deno ga mi moom ga i ma den ka i sika kay mak ke da daal nga'a ga anda ga i malaka ke wax dëgg yàlla mi moom ga i ma den a fegaan koy yo jima nene i ndefanga fo ten
waay goto gonoon keesino ko digala isahote keesino ko koñta ba i matno mata sëñ Ismaila refe ngat so tar lari mata sëñ Ismaila te ref xeeñof len saxna jimande o rek Fuuta yit to xeñ ko saxna sëñ Ismaila nene ka an bo mato fe nga basata lam to refe ndigal sëñ Ismaila wo fe refna Fuuta keñ ko saxna sëñ Ismaila wo moƴoma kon in o taal be lurdna wo matan ka xooxof na sëñ Ismaila mbaa o goɗan xooxof na sëñ Ismaila yasa i matando a qoox in fop na sëñ Ismaila matan xoore koy te refu isaxo ke sinoxe bugna ñaal ko yeng ndeefo ndigal ifaaro tere kon re in ale bujtu koy i santay sinoxe santay fatano docte fop a sant cawrin ke fop a sant fasixa ke fop itam a xeɗa roog itam kon nun ko dogola ko saate yit re i soñe a qoox nun ɓaato soño a qoox in mi Abdou Diawrin ɓaata soñ kep ko xurna o dongola xa saay mexe ɓaatanga soñ nu ɓaato ngidnuwo ɓaato saɗkilwo ɓaato ngorgorluwo bo o xurna te a ñako yakamti ngorgorluwo ngete o ngidem Sëñ Ismaila ndax o ngidem Sëñ Ismaila kat fodeefu dara ka ngidem Sëñ Ismaila foditna jege a fegaan koy bene waajur den ka ato den me a njeg na den yaakaar nanga waajur fe jeg na me nun koy waay ngorgorlu yo boba yaakaar naga tas ngorgorlu yo muñu liggéeyo trop rek a tax kene de maak wa njutuna fa Serigne Touba kam leya nuun ne toujours i ndetanga Sëñ Ismaila ne maak wa njutna Serigne Touba day i njegi ka maak wa njeɗa xan i matin ndax maak wa ka ndeɗo Serigne Touba ande fin mbokatan fo adna mbokatan fo dara ande fin roog fa fot ko sinoxe rek yooyu def na a roog fo sinoxe rek bañ soxla o dara o sino faj aaju na sey a fañaden na baati kene moom i njege terante ndax ken cotka nun te firnde nun ay Abdou Diallo mo exe sugundogore na daraje Sëñ Ismaila kam refam lem jak Espagne rasinala jilange na Maroc tuba ba da do dum ka ola la Maroc kene ci ko kilo ko am wa Maroc ma refna arak por o kina la gel maga ndo tuba ba da na ciora ta ciora na dele ci ala xaraga kaka kene yo ko ne wayu o ko ngasi ko ka ko nga wali wo to ci ko dara ala no ko do nga tayo kon bari ngasta ko in Serigne Touba kat ala yo ngasta ne jaajo ma ko o ngasta ne jaajo han ma ko Mama Laaj Malick Kala yo amusa yi mo ko jamano ngor gi ra mo sa tata mo sa gamno de o jaaya gra mo sa tata la sa de no tay atta ko lay kendi tay ngor gi ne njaari fop ka na si ma ko rek ngay am telo o jaaya ko ka wara ro di ba na te garo kon nun ko dama la xasaay monsieur Abdou Diawrin be soña nun soña xoras waaye ba ko ngor gorlo ba ko la xasaay ke ba ko gidnuwa ndefo sirrofe trop rek ata bande tin ngir adna bande tin ngir woto bande tin ngir modu si ma de amure pour ala nga le jaajef a jo fa pamba kayo fa pamba kayo ku bo bo la ka su ku bo la la jo kon kere koy kon deug yalla en jega ngar ba fa ato wara ko ja ta ato wara ko Sëñ Ismaila te ko Sëñ Ismaila ko ma ko sa ci den rek leer tan kene way moy tuwe no ngor gor yo no dogal ngor gor liggey ko ngor gor no ngaje ba ala lanani ngote fop cioro su no ka def na no injek ala ka ko ko ma ke jego na cioro Sëñ Ismaila du Sëñ Ismaila tak no gara ko jeg ala day jema la kat kep na mbokata tax ke yek dara yek kira da fop na ko cioro su no ka def na rek ko may kon ngor gor na ngote fop in cioro Sëñ Ismaila aduna in para fop ngoto cioro Sëñ Ismaila anone te ci kayna mu ci aduna te ci kayna mu ci alakhirah kon ko fenel na ko lay da do ko yakku solo yow rek day yene da mi fop afen da ci gën xam-xam ka ko lay mi kene a te ta fop ko xene na te rek ñu ko xene te aussi ndox yow kon jangé japp sin xaar fa ne yitam ñu andona Diawrin inal ne Sëñ Abdoulaye ko ko mo tan na ni dara sin xaar te kenn lay ne te xaar rasul kon Sëñ xaar fa ne am nga Diawrin ni yoon ko te Sëñ Abdoulaye tan na ina tay la xaar rasul tara xaar rasul ak wala inu liggéey waay bay sant to ro kat Sëñ xaar ñam sa mo mi ñe ba mi ñe koy ba ko dara ka dara di ko wala xaro mi ñe do ko ne Sëñ Ismaila le xaro mi ñe xaro wat
min kayne jutto aɗa wat inchallah ne dole sini ismaila ngam koye ɗo ka ya jeyi roga ya jeyi de na dole sini ismaila simala ka ko jiɗɗama dogo ka kine coɗama ñin dogo ren to jego to yaɗe o rabanaba baru sabi ne sabi jafta mo min ne dogo na dole sini ismaila to ko watta to bana ko tebe ko paralysé bo te ko nga dolo liggéey rek na sëriñ Tuubaa ca sama mu na ko roga jam liggéey na nga parti fa do doon ko mu ne ko fop góor bu réew ma ko mu jak fop jak ko roga jam rek on tawa ngeen jak wa do tax wala alhamdulillah rabbil alamin tay baxna ñaan ñu ci ab yo yaata mi me to ko ngole me te ngame roga jam ñaan ko ñu me te ato raati bakki bakki ku ba lu ko amin do tafi te ñaan amin ya rabbil alamin amin amin ngeen bo wala patati o sir loxe ta jass ndigalam lu ci jub mooy li nga xamante ne mooy njëriñ te mooy indi li nga xamante ne mooy suñu ñax teg ci loxo mu jot leen ñu ko loo xamante ne suñu loxo moo teew tey nag mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw li ci daje kenn mënu koo nag kenn xamul kon nag at mu jot dafay gën a yokk waaye ren nag dafa mel noo xamante ne nag dafa dem ñu balaa ndax alhamdulilah rabbil alamin sëriñ bi ñëw may nit ñi ñëpp jotaay wala jigéen mag ak ndaw kenn ku nekk jigéen ñi kenn ku nekk xam na ne jigéen góor ñi def jotaay noonu la koy sant ki nga xamante ne góor ñi ñëw nañu kenn ku nekk mu may la jox la loxo tedd bi nga siyaar joxe sa addiya ba ñëpp daje mu daal di wër bu ci dajale jigéen ñi benn barab ne leen jàpp xool leen daañu leen ñaanal ñu dellu fa leen ñëw beru di góor ñi tam beru mu indi ay kàddu yu soññee jox ko ay mbokki taalibe mel ni seen Xaadim mi nga xam ne koy ñaanal bu yàgg fi lool te ànd ak ndax xam seen Xaadim xam ne ci yàlla rek lay dox guddeem ak bëccëgam foo ko fekk rek da ngay xam ne jaamu ko ci yàlla ak ndax amul benn waxtu boo ko naan jàpp te gisuloo mu yor kurusam di wér mbaa mu yor kaamil alxuraan di jàng mbaa muy mbaa muy nett li mbokki taalibe yi loo xamante ne njëriñ rek lañ koy jëlee mbaa mu leen ci soñ kon nag kooku mooy jëwriñu ñëpp moom la jëloon teg ci bopp waxtaan bi loolu ci ki nga xamante ne moo di sëñ Modou Borom Nooru Daara yi kenn ku nekk ko xam waxtaan yi nga xam ne moom lay def ci diine ji rawatina ci ko jóg séeréer waaye itam teg ci li nga xam ne moo di jëwriñam di sëñ jëwriñ bi nga xam ne nga muy ànd ak sëriñ bi di seet ak sëriñ bi di jëflante ak sëriñ bi booba ca asal maanaam ca saahir sëriñ bi waxagul kàddu yi nga xam ne waaye moom ci boppam day amoon na ci moom ak seetlu ay mbir yoo xamante ne daanaka ko gis ci moom wóor ko ne kii kat bis dina ñëw dina nekk loo xamante ne dina doon njëriñ ñëpp te loolu dina ñëw tey kon sëñ Abdou Diori moom jël na fi kaddu dégg ngeen kaddu yi nga xamante ne moom la wax muy kaddu yoo xamante ne fi mu ko tibbee ak fi mu ko sottee fépp rek sotti ci ak def ci te incha allah lépp rek taalibe yi dinañ ko jëfeeloo kon nag duñu def lenn loolu rek di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool fi ànd ak wér sëriñ Ismaïla Diouf yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ndax ku nekk xam na ne démb day lii amutoon bu ma nee démb la jiitoo ak ñu suñu maam ya bu ñu amoon lii danañu daw ko def waaye amuñu ko kon jëm ji yàlla rek ko fi indi yàlla mi ko fi indi moom mi nga xam ne moo sakk asamaan sakk suuf di def lu ko neex innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun moom ci baatu kun fayakun boobu rek la indee sëriñ Ismaïla Diouf mi samp ko ci kanam séeréer yi waaye tey séeréer ak joolaal Mandinka ñëpp a ciy jëriñu kon nag dañu wax ne séeréer yi lañ ko jagleel waaye tey yaatu na ba lépp xëj na ci ñëpp a ñëw kenn desul fenn desul kon macha allah yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ndax kat suturaal na xeetu séeréer waaye itam kenn ku ko xam-xam ni ba mu fi ñëwee ba mu fi ñëw li doolee ko ci lislaam ba mu fi ñëw lu loolu doolee ko ndax kenn ku xam-xam ni xeetu séeréer bii nga xam ne tey dañuy dajaloo fu ñu ne di yëkkati baatu laa ilaaha illallah di jaamu yàlla kenn ku ne xam na ne ba si Ismaïla ñëw loolu am loolu kon nag bi mu ñëwee ci la loolu am kon loolu yokku bu rëy la ci wàllu lislaam yokku bu rëy la boo xamante ne gis ko lislaam yëpp la ko defal kon wax dëgg fa yàlla
def na loo xamante ni ku am jukkal donc jukkalee ko def kala la wax waaye bu ko jukkalu ci dem yàlla jukkal ko ndax li ko def ñëpp la ko defal lépp ñëpp nag yéen bu dee ko ca kon nañu góorgóorlu te barkeelu te maanaam déglu ay kàddoom te daataan ko ay fas yéene ko si incha allah yàlla may ñu fekke waat ay déwén yu bëree bëri te ci sant ñam si Omar bi nga xam ne moom it ko xam-xam ne liggéey bi rek ko ñu sëriñ bi woote dem na fa ngir jël wax sëriñ bi tasaare ko yaatal ko ba ñëpp mën cee jot mën cee jëriñu sëñ Omar yow sa yéene rëy na sa yéene màgg na waaye ni ngay def di tasaare jëf yu baax yi nit ñi di ko gis di ko déglu di ci jëriñu incha allah yàlla noonu nii lay defee say mbir ci àdduna noonu nii la koy defee ca àllaaxira kenn du la ëppale àdduna waaye kenn du la ëppale àllaaxira lu ñu am yàlla na doon lu baax lu ñuy ñàkk lañ yàlla ko si lu baax lu baax lépp lan yàlla nañ ko am waaye lu bon de yàlla buñ ci am mos kon ba léegi nii déwén bu kenn wax bu kenn man ci leen dara yàlla ci yàlla yomb ba ñu fekk waat ay déwén yu bëree bëri